Yeah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello everyone, English for all of speakers. How are you guys doing today? It's your brother Gumba Jal and welcome back to another lesson. Alright. Okay, today we are going to talk about some proverbs in English. Alright. Okay, without further ado, let's jump right in. Guys, ñu ngi leen di leen ziara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen mbokk la Gumba Jaw. Okay, today's lesson bindu tay bi ngi jëm ci maanaam ay proverbs maanaam ay léebu yenn ci ay léebu ci English àngale ak wolof xam ko di leen jàppale bu baax a baax ci seen njàngum English. Right? Okay, let's do it. Proverbs. Proverbs léebu. Proverbs. Actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Mooy ay jëf a gëni wax. Ay jëf a gëni wax. Wax moo gëni jëf moo gëni wax daal. Ay jëf a gëni wax. Actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Charity begins at home. Charity begins at home. Mooy bay ci sa wewu tànk. Bay ci sa wewu tànk. Charity begins at home. Man nga ko jëfandikoo fu bari daal. Ok, masalan balaa ngay dimbale ay nit say ñeneen ngay dimbale ñi la jege ba pare. Arab naan ko al aqrabuna awla. Charity begins at home. Charity begins at home. It's easier said than done. It's easier said than done. Wax a gën a yomb jëf. Wax a gën a yomb jëf. It's easier said than done. It's easier said than done. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure. Fagaru moo gën faju. Fagaru moo gën faju. Prevention mooy fagaru. Alright, mooy prévention ci français. Arab naan ko alwiqaayatu. Alwiqaayatu xayrun min al alaaj. Prevention. Prevention is better than cure. Prevention. Prevention is better than cure. Fagaru moo gën faju. As you sow, so will you reap. As you sow, so will you reap. Li nga ji rek ngay góob. Li nga ji rek ngay góob. Wala li nga leble rek lañu lay fay. Li nga leble rek lañu lay fay. Kamata di tudaan. As you sow, so will you reap. Add fuel to the fire. Add fuel to the fire. Mooy yokk ci xar mi kawar. Yokk ci xar mi kawar. Fekk benn situation benn muskila nga dem wax loo xam si xëy na da koy yokk daal. Yokk ci xar mi kawar. Voilà, jeter l'huile xawma sur le feu que français wax. Yazidu tin balla. All right. Add fuel to the fire. Add fuel to the fire. What goes around comes around. What goes around comes around. Lu waay def boppam. Wala lu waay rendi sa loxo lay nàcc. What goes around comes around. A good deed is never lost. A good deed is never lost. Suuf du lekk jëf. Wala ñàkk du réer boroom. Ok, suuf du lekk jëf. Wala ñàkk du réer boroom. Wala jëf ju baax ba tey du suulu. A good deed is never lost. A good deed is never lost. Beggars can't be choosers. Beggars can't be choosers. Ku ñuy diri du taamu fu ñu koy jaarale. Ku ñuy diri du taamu fu ñu koy jaarale. Ku yalwaan du taamu. Ku yalwaan du taamu.
Beggars can't be choosers. God helps those who help themselves. God helps those who help themselves. Yàlla bay sa tool ndimbal da cay fekk loxo boroom. God helps those who help themselves. Practice what you preach. Practice what you preach. Defal wala del def li ngay digle. Li ngay digle dee ko def. bul dig bul digle cat ba pare doo sangu. Donc yow dee ci jiitu kon li ngay digle dee ci jiitu del def li ngay digle. Practice what you preach. Practice what you preach. All right. Actions speak louder than words. Charity begins at home. It's easier said than done. Prevention is better than cure. As you sow, so will you reap. Add fuel to the fire. What goes around comes around. A good deed is never lost. Beggars can't be choosers. God helps those who help themselves. Practice what you preach. Alright, guys, that's all from me today, and thank you all for listening. See you in the next one. Till then, take care. Yeah, assalamualaikum warahmatullah. Hello everyone, my TikTok followers. ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare. Ok, di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di leen yëgal ne am na beneen programme bu ñu lancé yoo xam si ne jëm ci wàllum njàngum English, formation accélérée pour 3 mois pour ñu jàppale ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku ci wàllum njàngum anglais làkku anglais ñu am ci ak ubbeeku. Donc képp koo xam ne bëgg nga ci bokk ci formation boobu noonu mën nga ñëw jokkuñu ci biir limite ci numéro bi 0033 bi 758 40 85 87 55 comme ni ngeen ko gisee nu mu affiché. ku ñu jokk ci WhatsApp bi dina la wax naka lay tëddee ak njàng mi ak payoor bu xéwalee. incha allah donc kon inscription yi commencé na donc ñi nga xam ne dañoo bëgg a yokk seenu njàng English gaaw leen kon bala ñoo baare. All right, so hope to see you there.